génn xalwatu rek fas yéene def ay révélation waaw am na ci Serigne Cheikhouna Diop xasida borom cabinet Nourou Daarayni jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal gannaaw ay weer wala sax gannaaw weer mu nekkoon tëju ci xalwa boo xamante ni am na lu ko doon feeñu am na lu ko doon xamal waaye ba mu génnee dafa tombeek Bougane dem wuyu ji te Bougane démb bi mu génnee am na wax ju garaaw bu mu wax mu ni bu ko yoon tegul loxo biir këram na ko jàppee Almeria loolu nag di ay révélation yoo xamante ni xëy na itam bokk na ci li tax ñu woolu Bougane ci suba si waaye Bougane a ngi foofu ci cybercriminalité daañ ci waxtaan ak Serigne Cheikhouna Diop xasida waaye tey la 40e jour Aziz Dabala sëñ bi defoon ni révélation yi ni mel defoon lu waxtaan bu am solo laata sax loolee di am tombeek bi mu génnee arrestation yi bari Bougane ñu convoqué ko Cheikh Yérim Seck ñu mettre ko garde à vue ba léegi chroniqueur bi nga xamante ni ma nga fële ca Sen TV waxaguñ ay waxam ba léegi mi ngi ci loxoy yoon balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna gannaaw bañ ko waxee ni namoon nañu ko ngir mu génn waxtaan ak askan wi dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan Cheikh bi bismillah. barkeb borom Touba barkeb borom Touba barkeb borom Touba barkeb Cheikh Ibra Fall wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Allô Sénégal noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare jiital ci sunum nuyoo nag ak sunu ziyaar ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér noonu lañ ko ñaan itam sëñ Amdi Fall Moodu Menda mooy mu yàgg fi loolu tànd ko wér di gërëm bu baax a baax waa Allô Sénégal ak waa Buzz SN ci yitte ji nga xam ne saa su nekk yéen ñu ngi koy def di ko jëmee ci noonu di leen wax ne noo ngi jégguloo afwan ndax mel na ne xaw nañoo gëj a jotaay ndax ku ne xam ne ne weer yu moom dañoo nekkoon ci ay liggéey yu xat yoo xamante ne si mënuñ ko woon a boole ak dara wax dëgg yàlla sa waa ji pap woonam ay yoon saa su ma génnee rek dañ ma koy wax ngir ne yéen a ngi fi bëgg ngir ñu tourné waaye dafa am koo xamante ne si dama ko doon defal ab xalwa yàlla dogal xalwa bi ñu ko doon defee Ndakaaru ñu ko doon defee ci géeju Yoof gi ci wetu géej gi ndax day am ñoo xam ne seen rawxaan ndox lay doon soo leen bëggee defal xalwa faaw nga jege am ndox looloo tax nag ñu ko doon defal di ko nuyu bu baax a baax te mu sant Sakho noo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal wax dëgg yàlla su ko defee itam mooy li may faral di wax rek man yàlla dafa ma nangoo samay rawxaan nangu yombul waaye képp koo xamante ne si samay rawxaan nangul na la ba yàlla defal ñu juboo rek wallaay lancim bu ñu liggéeyee ci sa mbir ba noppi rek nga xam ne sëriñ si bari nañ waaye yemuñ mais da ngay faral boo génnee rek xalwa da ngay def ay révélation loolu mbiru rawxaan la wala mbirum gisaane la ci biir wala seet nga koy moo la koy may wala lu lay may heure boo génnee rek defi révélation yoo xamante ni des ci teg loxo di ci saasi waa Lamine xam nga àdduna moom daa am ñoo xam ne yàlla daf leen di wan ñii yàlla daf leen di déey ñii di gisaane di xam ñii di seet di xam man nag day bari yoo xamante ne si su ma ko waxee rek biir na ma ne noonu la demee Lamine fàttalikul ba ñu toog maanaam la damaa gis Ousmane Sonko ci palais bi mu yenu ab bool yi taxaw di séddale booba neewaana ko sax ñemee taxaw naan la Ousmane Sonko dina nekk candidat wala du ko nekk ak yooyu ndax booba day toll jamono joo xamante ne si boo gisee ma la koy fàttali nag mooy man lépp loo xamante ne si wax naa ko rek lu ma gis la bu ma ko gisut du ma ko wax ni ma gisee Modou Lo toog ci kaw Siteu ci biir xalwa noonu laa la koy waxee loolu nag du kane li may ñaanal Modou Lo wala da nga gis Modou Lo toog ci kaw Siteu waaw damaa gis Modou Lo toog ci kaw Siteu waaw loolu de ndam lay firi waaw loolu ndam la loolu moom ba yàgg naa am sax wax dëgg yàlla su ko defee itam loolu dama la ciy waxee ne rek ne lépp loo xamante ne si maanaam wax naa la ko ci seet wala ma wax la ko ci xalwa wala ma wax la ko ci li ma yàlla may billaahi wala kitaab bi bindal takk ndem si yàlla maa ngi koy ñaanal moomi jabari Bougane moomi Seck man moo ma xamale woon ak Bougane Gueye xëy na ci kanam danaa ci ñëw waaye lii di xew nii yëpp moo xam ne am na lu ma ko waxoon moom Bougane parce que boobu dafa am ci loo xam ne dafa ma ciy topp di ma ci topp ba ci yàgg mu laaj ma lan moo tax nanguwoo ma ko defal ma ne ko dama cee gisul ndam te bëgguma lu yàq sama digganteeg yow maanaam loola nag xëy na am na lu mu wàññi woon ci sama digganteeg moom waaye man jabaram yàlla na ko yàlla yërëm moom laa amaloon alaaka kooku loo xalaat ci nit nuñ koy ñaanale rek ñaanal naa ko
ci xalwa ci riyaada ci xalwatul kubra xalwatul xafif dama ko doon lu nekk dama ko doon liggéeyal lu nekk itam daf ma ko doon jox jënd na sax oto jox ma ci kii lu nekk seq nañ ko yàlla na ko yàlla moo ma xamale woon ak Wally Seck ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ku ma amal alaaka ci ñoom moo ma xamale woon ak ñoom ci boole guñ ñu boole woon ku ñaan Aminta Kebe boole ñu jëflante maanaam mu am ci résultat mu jàpp moo faaw nekkoon askor nit ku baax yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana waaw mais cheikh bi dañoo ñëw ci cabinet bi fekk fi yu bees du ma ne sax yu bees mais lu ñu renforcer waat liggéey bi mel na ni sénégalais yi bëgg nañu cabinet bi bu baax a baax a baax ñu ngi fiy ñëw gannaaw càngat yi nga xam ne yaa ngi ko fiy maye mais garab yi ñi ngi jar bu baax a baax ndax résultat yi. waaw damaa defar lu mat 400 pommades. 400 pommades laa defar. laataa nga tëju. maanaam bi ñu inauguré cabine bi. waaw 400 pommades lañ defar. yoo xam ne yëpp day faj néew kattan. mu nekk ñaari pommade benn bi soo ko utilisé bu nekkee ci wàllu néew kàttan day yokk sawara daf koy dëgëral beneen bi day tax booy sëy doo gaaw a daanu barke alquranul karim 400 pommade yëpp ñu jaay ko ci lu matul 1 mois. allahu akbar. ba liggéey bi fi mu nekk nii day door a noppiwaat maanaam pommade yi nga fi gis nii dañ koy defaraat nii ba muy door a noppi te li waral loolu mooy dafa bari ñoo xam ne buñ jëndee benn isin mu baax buñ ñëwaatee dañ koy ramas. waaw. am na koo xamante ni si lu tolloog 120 pommades la ramasse fii ñu yóbbu ko ba noppi day envoyé fii ay commande pour ñu koy defaral di ko envoyé moo tax ma di la faral di wax ne ñaari pommades yi may tuddee ñaari seex yi muy ñaari pommades yi su nekkee ne nit ki awraam dafa dellu wala day sëy di gaaw a daanu wala day sentir néew kàttan ci boppam moom kooku dama laa wax ne soo ko jëlee boo gisul li nga bëgg billaahi wal kitaab bi ñëwal ba fii ci cabine Nour Daara ñu delloo la sa xaalis taman nag Lamine dama laa wax ne man boo jëflante man sa xel day dal sëriñ boo xam ne danaan la fii laa ne boo ma soxlaa ñëwal boo ma soxlaa yónneel boo ko bëggee gis ko boo demee këram fekk ko fa sëriñ bu mel noonu bëriwul gis nga bari nañu taxaw fii ci plateforme yi di wax wallaay lancim koo ci bëgg a dem këram danaan la déedéet waaw ndax jubuñu dëgg la de ñun nag yàlla dafa am lu ñu dimbalee Lamine mooy gis nga métier mii ñu nekk mosuñu koo salteel lépp luñ ci mas di def rek suñu digg ak yàlla lañ ciy njëkk a jël seede ba noppi door a toog di ko def moo tax fajal naa nit néew kàttan mu yëkkati mbubb may ma fajal naa nit néew kàttan mu yëkkati terrain may ma fajal naa nit néew kàttan mu yëkkati téeméeri junni may ma barke Cheikh Ahmadul Khadim sama kër bàyyi naa fa xarum laa dum moo xamante ne si ki ma ko jox dama ko fajal la néew kàttan mu jox ma ko yaa ngi dégg ñun satisfaction yooyu lañ yàgg di am ci liggéey bi moo tax ma di la faral di wax ne liggéey bii nii du ma ci gone dama ko yàgg def lu ma la ci wax téere la bindal takk ndoxum siti ma ne la képp kum man di doon juróom-ñaari fan laa la may biteel bu mag bi ngay jël ak bu ndaw bi boo añee ak boo reeree billaahi wal kitaabi boo jëlee traitement bi juróom-ñaari fan boo gisatee luy nuru tërgën wala góom ci saw yaram wala yaram wuy tàng ci biir wala ay xub wala ay saw muy bari di fuur ñëwal ma delloo la sa xaalis kooku garanti laa la jox koo xamante ne si ay wallax njaaram daa formé wul bi ma maanaam buy daanu ay ndox mi day woyof day sëy nii lu yàgg mais gis na ne ay wallax njaaram formé wul kooku sunguf suñ ci yox yiñ ci yor buñ la ko joxee moom it billaahi wal kitaab bi boo amul résultat ñëwal lépp loo fi joxe woon ñu delloo la ko te ñun fiñ nekk dafa leer Tuubaa ngay ñëw Aliye jàkkay sëñ Mourtala boo taxawee ci jàkkay sëñ Mourtala ji koo laaj kër sëñ Seexuna Jóob da la koy wan foofu mooy cabine bi fi ñuy liggéeyee bu dee sama këru bopp gi nga xamante ne si fa laa dëkk boo taxawee Aliye ci gendarmerie bi koo laaj kër sëñ Seexuna Jóob da la koy wan waaye Lamine xanaa lii ku lay làqatu wala ku lay nax wala ku lay wax lu du dëgg du la ko wax te dama laa wax ne fii ma nekk ci Touba du ma fi gone maanaam boo wàccee ci dëkk bi koo laaj kër sëñ Seexuna Jóob mu wan la ko yaa ngi dégg nit boo dee ñaan di def ay résultat ba yàlla may la tur woowu ci dëkk bi daf lay wan ne kii lépp lum la mas a wax ci ñaan yàlla dëgg la moo tax nag man samay wax du bari ki nga xam ne soxla naa ko daal ci métier mii mooy ki nga xam ne wër na fu ne dem na fu nekk amul résultat Lamine kooku soxla naa ko mais damaa gis noob nga defee ko façon bu ne gis naa nga xànc gis naa nga fas ci nopp gis naa nga suul ci nopp gis naa nga gas gis naa sax nga def nopp goo xam ne dama koo def ci ndox mais gulet ma gis nopp goo xamante ni da nga cee rendi tour deret ci nopp dafa am ku ñu wax Bada Gueye nekk fii ci Ndakaaru mi ngi may dégg dafa seetaan fii sama émission daal di jóge daal ne gis ma ne dimanche laay nekk fii ci cabine bi alxamis laay ñëw ca kër ga alxamis mu ñëw sama kër toog waxtaan ak man
wax ma fi mu jaar fépp bi muy ñëw ab liste la génne liste laa la wax de. barki alquranul karim li mat fukki sëriñ ak juróom nangam jaar na ci. ne ma ñii ñépp ku ci ne lim la fay da koo bind. daal nit ñi su ma leen woo duñ ma jël suñ ma message du ma leen tontu xamatuma sax fan lañ nekk. daal ne ma lii ma am ci yow laa ko mas a amee ci sëriñ te jëflante guñ ma ne ko mooy lan mu ne ma ñëw toog ma ñëw ba sa kër toog di wax nga di ma dégg. ma ne ko noob gi de li ci njëkk du ma la fayiku. ndax fi mu jaar. li tax du ma la fayiku nag dama lay wax fere yi koy defar loolu it soxlawul nga ma ko jox demal nga jënd ko indi. mu daal di ne ma man kay naa la jox rek nga jënd ko ndax wax dëgg yàlla li ma gis ci yow doy na ma. mu jox ma jox koo xam ne ci kër gi lay liggéey ñu koy wax xaadim ne ko demal nga jënd fere yi indi. mu jënd yiñ soxla yépp andi ko ma jël tur yi ne ko demal bu dimanche nga ñëw. barke alquranul karim ma defaral ko li ma koy defar dimanche ñëw ma jox ko li ma ko jox yóbbu ko dem samp ko ndax nee naa la ñun Saalum la ñuy samp jee liggéey yi. li tax Saalum la ñuy samp jee liggéey yi dañoo nekk Touba di fi ñaan te ñun lépp loo xamante ni si dañ koy tere ci dëkk bi duñ ko def. waaw te Touba liñ fiy tere dafa bari. moo tax ni ma jëndee fii terrain Touba ngir uniquement sama liggéey ngir cabine bi noonu laa jëndee terrain boo xam ne Saalum lépp lu may liggéey foofu laa koy liggéey te Lamine yow foofa ñëw nga. waaw ñu may jël liggéey bi yóbbu samp. mu woo ma ne ma def naa li nga ma waxoon de ma ne ko li ma la waxoon def naa ko man it bu alxamisee ñëwal kër ga. barke alquranul karim. billaahi wal kitaabi maanaam mu ñëw kër ga yëkkati maanaam li ma ko waxoon mu jënd ko fere yi 5 am la ma jox 5. ba noppi daat ciy boole daat ne ma weer wu nekk. ci sama salaire maa la warlul nangam. daat ne maanaam ku ne ko woon soxna soosu dina ko wool boppam ba muy toogaat ak ay doomam ñuy bokkaat benn lal du ko gëm. moo tax suñ Lamine maanaam la noob nekk ci naan nii laay def ak du ma def nii ak du ma def nii yooyu dama koo tay dama cee soxla ki nga xam ne daa dem fu nekk amul satisfaction wër fu ne dem ba dajal dem ba jàpp ne sëriñ amatul dem ba boole sëriñ sépp dugal leen ci pot. billaahi lazi laa ilaaha illa hu bu ma ko liggéeyee moom résultat ndax dama laa wax ne noob dama koo jàng ci lu weex jàng ko ci lu ñuul xam bu baax a baax itam fee yi nga xam ne mooy waral nit ñi di ko def duñ ci am résultat ak yi nga xam ne mooy waral nit ñi di ko def di ci am résultat dafa bale ñoo xamante ne si bu ñuy noob ñaari ñi tur yi la ñuy jël dugal ca biir xawaatim ba wala ñu dugal ko ca biir musallasul fatiha ba bu ko defee nag kooku noona da ngay gis en général da naan la ba ma jugee ci sëriñ ba ci la diggante ba gën a yàqu wala ba ma fa jugee ba tey de la ma amoon sax dama ko perte. moo tax ma di la wax ne noob mbiru rawxaaniya la ku maîtriser wul mbiru rawxaan mënu laa defal loo gis ci noob liy bëgg ci nit ak liy bañ ci nit loolu ca rawxaan bala buñ fexee ba rawxaan yi dëppoo buñ defee saraxu rawxaan bi buñ sampee li ñu samp muy guddi muy bëccëg balaa naaj bee tàng nga am résultat Lamine lii ma lay wax dama koo jàng Guinée jàng ko Casamance jàng ko fu nekk yaa ngi dégg fu nekk dama faa dem ci xam-xam bii ñuy wax xam-xamu nopp jàng ko ba mu bir na ma ne am naa ci fukki secret ak ñaar yoo xamante ne si billaahi wal kitaab bi du ma ci gëtal nit muy rëcc moo tax saa su ma ko sampale saa bu ma ko defalee nit yaa ngi dégg mu am ci résultat taman li ma la wax dafa leer man dama ne la boo ma soxlaa alxamis maa ngi sama kër ñaari bis yooyu maa ngi sama kër dimanche maa ngi ci cabine bi fi laay toggee sangat yi di ko maye yow boo fi ñëwee dimanche gis nga ne fii nii kër gi kenn du am foofu. ci sangat yooyu noonu ñuy maye ndax début bi jàppoon nañ ni bayre bi ci yow la ndax niñ fi ñëwee di rang mais ba mu demee ba ci biir laa xam ne daal cangat gi résultat yee tax gars yi di daw si. Lamine sangat dama ko man xam-xamu garab muy ilmu sajara muy xam-xamu sunguf dama koo jàng dama koo xam dama koo man yaa ngi dégg looloo tax saa bu nit ki ñëwee damay faral di wax ne man soxlawuma nit ki nga xamante ne si dafa yor xaalis pour ñu jëflante damay bëgg nit ki nga xam ne day jug mënta jóg wala muy jug ak a daanu mu ñëw waxuma ko mu andi dërëm fukki dërëm laaju ma ko billaahi wal kitaabi càngat yi may togg fi di ko maye kenn ku ci joxe dërëm amut te ku ñëw dimanche bu dimanche yaatee nga indi njaboot. dama lay am na koo xam ne dimanche ba dafa ñëw. sangu si bi mu ñëwee sangu si daal di dem ca dimanche jëm mu ñëwaat wallaahi wal azim indi CFM fekk jël nañ ko te kooku noonu ba mu amee ay diplôme moom ba noppi fu nekk dem na fa ci liggéey mënta am liggéey. te barke Xaadimul Moustapha biñ ko defarelee biñ ko sangatee laataa dimanche bi di dellu si waat pour mu ñëw tóolandi càngat li embauché nañ ko te yàgg na ci stage mënuñ ko woon embauché bi muy ñëw nee na ma maanaam 1 an et quelque mi ngi koy stage
te fi mu nekk ni embauché nañ ko. loolu xam-xam la loolu yombul. xam-xam dafa am. ñi nga xam ne amuñu xam-xam nag ñoo war a ba. mënoo bàyyi woo moom yàlla teew ko kenn. su nekkee ne nit ki dafa soxla ay càngat nga xam ne daa tëju. mënut a amub liggéey. wala sëy bu mu dugg mu yàqu. wala day lijjanti ay këyit mu jafe. wala day lijjanti liggéey mu jafe. kooku dama ne la bul andi dara. ñëwal ma dimbali la. dama laa wax ne lu ne mën naa cee laaj nit ak weexal ndax dama ko man gis nga nopp bu ma ko nit defloo bu ma neexee laaj ko ci milliard ndax leer na ma ne dama ko man samp nit ak xalwa man naa cee laaj nit lu ne ndax am naa ci lu ne te mësuma cee jëflante nit moom lu ko naqari waaye dimbali nit ba mu man di amal boppam kooku laajuma ci nit ki amut laajuma ko dama koy dimbali ba mu am Lamine gars yi dégguñu ma de ki amut laajuma ko dama koy dimbali ba mu am day ñëw ma may koy sangat raxasal ko yaramam ba mu set jox ko càngat yoo xamante ne si bu ko laalee yaramam tijjiku yaramam neex barke alquranul karim sangat yooyu doo ko laal mukk dem dellusiwaat ñu lay yërëm te sangat yooyu ay sunguf la yu seer yoo xamante ne si maanaam pël bi ma koy wutali ci àll bi bu ma la waxee li ma koy fay pour mu wutali ma ko nga ne déedéet yaa ngi dégg dimanche ju nekk mën na maa fere ci moom 300 000 ci li ma koy fay rek nga xam ne moom mooy dem gasi garab yi andi ko mu dem mu ñëw bu ñëwee maay togg garab yi maa koy defar ci sama loxol boppam may la ko Lamine loolu dimanche ba dimanche lañ koy liggéey ñu ngi koy liggéey ci cabine bi boo ñëwee ci cabine Nour Daarayni dimanche 10 heures dañuy tàmbali 17 heures dañuy arrêté daa bari ñoo xamante ni si dañuy ñëw ci bis bu dul dimanche yow mi nga xam ne càngat yee la tax a jóg ñëwal dimanche ngay ñëw yaa ngi dégg su nekkee ne da nga am ku nekk bitim réew te bëgg cee ñëw ki ngay yónni ndax wax ko mu ñëw dimanche ndax bari na ñoo xam ne dañ fiy yónnee su nekkee ki nga xam ne daa soxla lu jëm ci mbirum noob wala seet wala listixaar kooku noonu alxamis lay ñëw alxamis bii ñu maanaam dimanche bii ñu jëm nag danaa togg fii ci kër gi càngaay lu doy waar ci ñaar la jëm jigéen ji nga xam ne daa taxaw lu yàgg mënta am doom ki nga xam ne day def sëy bu mu dugg mu yàqu wala daa taxaw lu yàgg mënta sëy barki alxuraanul karim bu jonaasee bu ma leen toggalee ba noppi ku ci dem boo jëlalee sa bu dee jigéen la joo taxaw bu ma la toggalee li ma lay toggal jox la ko boo demee ba am indisposé ba jëlal ba nekk sa bis ci nga koy utiliser gis nga boo setee boo jaxasoog sa boroom kër jàpp. mais dañoo gis nga teg tableau bi def ci turu yàlla te turu yàlla xam nañ ni noonu la gaawee ci may nit alal noonu la gaawee ci ubbi nit turu yàlla mën na lu ne def na nit milliardaire moom. waa tey li ma indi nii werdkat yi laa ko may ñi nga xam ne ay werdkat lañ. waaw gis nga turu yàlla dafa garaaw werd dafa garaaw lii ma di leen may tey nag maanaam lépp day dox ci alal ci risque ci wërsëg su nekkee ne da ngaa bëgg a bëri wërsëg bëgg a bëri alal sëñ Lamine lii ngay jël da ngay jël yaa xayu yaa qayumu 174 174. waaw jël yaa waduudu yaa haadi 174 yaa razaqu moom it di ko doxal 174 sallallahu ala muhammadin 174 sayaj'alullahu ba'da usrin yusran 174 suba ak ngoon nit du ko def te ñu la yërëm lii secret bi ku ko yor di ko doxal barki alquranul karim lu jamono métti métti da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali barki Cheikh Ahmadul Qadim secret bii nii maanaam man wérd naa ko di ko wérd ba gis rasulullahi jahran allahu akbar moom secret bi maanaam lii moom yii moom dafa ëpp sax maanaam ci du kane ay mbiru xaalis kese maanaam boo koy doxal yàlla gi nga yëg ci sa jëmm rek jar na di ko doxal maanaam secret yi boo koy doxal da ngay bëgg yàlla yaa hayyu yaa qayyum yaa waduud yaa haadi yaa razaqu sallallahu ala muhammad sayaj'alullahu ba'da usrin yusran moom boo ko booleeg bind ko 174 def ko saafara heure boo xëyee laal ko moom da nga nangu ba jàpp ne jinne lay jox moom kese nii bind ko nii rek heure boo xëyee laal ko ba noppi wérdu ko barke alxuraanu karim loolu moom maa ko may wérdkat yi moom képp koo xamante ne si wérdkat nga jëlal isin xam nga loo xam ne jaayuñu la ko teguñu la ci dara dama ne la laalal sa baaraam nga xool def ko 41 jours nga xool sa wërsëg fan la ne woon ak fan la dellu billaahi wal kitaabi da nga nekk nit ku amuk dal da nga nekk nit ku bëri wërsëg da nga nekk nit ku nit ñi bëgg da nga nekk nit koo xamante ne si itam maanaam da nga nangu ba jàpp ne jinne lay jox lii say genre la baron suri suran gii 174 nga bind ko boole ko xorom ak suukar laal ci tuuti lem heure boo xëyee laal ci sa loxo raay sa kanam
doxal say jaan la baanoo suñu yusran yàlla boo ko booleeg lii kooku cereeg ñeex la. la ilaha illallah wallahi lazim kii kay moom secret ngi nii boo xamante ni si maanaam maa la mën a waatal ci yàlla ne gisuma lu ko suut ci secret xaalis gisuma itam lu ko suut ci bayra ak nit ñi bëgg la wala nga am tawat joo xam ne daa ne ci sa yaram nii rek ngay doxal yaa wadud yaa hadi mais yaa wadud yaa hadi mii ci tawat joo xam ne daa ne ci yaram ay waay yàlla nañ la wax ne la góomu robaale la day dañ Lamine lii ma la wax du caaxaan yii ma la wax nii de jotuma ci noonu de xanaa damay koo xam ne dimbale daf maa ñor rek ak métier mi li ma ci yàlla defal faaw ma ci sant borom bi di ci dimbali nit ñi ci damaa toll ci loolu rek. nit dund na téeméeri at di wër secret bi amu ko muy secret boo xamante ni mag ñi ñoo ko daan doxal di ko yor moom lañ sax daan yore seen i kër tey bu ngeen amee chance su kilifa gu toll ni Serigne Cheikhouna Diop toog teg ko ci penc mi ñu xam ne technologie moo avancé ni mel. Cheikh bi Bougane laa bëgg ñu dikk ci ndax sa wóllëre la. dem nañ waaw. Bougane du sama wóllëre. soxnaam moomi. waaw Seck. moo ne woon sama wóllëre. waaw ñu daan jëflante. ci mbiru ñaan yàlla. ma lëggéeyal ko lu nekk ci kurus defal ko lu ne. yaa ngi dégg. conteneur bu mu daan am bu wàccee ci réew mi dana ne ma kar wala mu bàyyil ma message téléphone suñu Cheikhouna sama conteneur nangam ak sàngam wàcc na lan laay def lan mooy sarax bi ma ne ko saraxel nangam ak nangam defal nangam ak nangam du taxaw mu def ko. dama ne la Bougane daf ma am ci. loo xam ne dama ko mës a liggéeyal moomi mu dema ci topp pour ma defal ko defuma ko defal na yàgg naa yëkkati ay kii teraanga di ma ko jox nag loolu du ma ko weddi. waaw mu ne ma lu tax nanguwoo maa defal ma ne ko dama cee gisul ndam moom Bougane. waaw loolu nag laa koy wax nii ba tey Bougane gis nga noo gisee arrestation bi maanaam convocation bi génn gim génn. Bougane bala maa àgg ci loolu man la ay nit dañuy waxante dëgg Bougane doob opposant sa bopp la tax a jóg sa intérêt personnel ngay xëcc Ousmane Sonko mi ngay dal ci kawam du sa morom Bougane ngay dëppal dangaa jàpp ne nit ñaa ngi lay déglu te nit ñi dégluwuñ la dañ lay ree billaahi boo defoon vidéo boo xam ne 100 000 vues la am xamal ne maanaam 90 personnes yëpp dañ lay ree 10 personnes yi ci des mooy sa biir waa kër googu yàlla xam ne ñi nga xam maanaam sa biir waa kër sax boo demoon ba te bu élection député yi jàllee dana ci xam dara. moom Bougane Gueye dana ci xam dara dana xam ne am na yoo xamante ne si kuñ ko bañee rek am na Bougane yaa sa télé boobu nga jiitee la yàlla defal ci loo war a jiite yam ci. mouvement gëm sa bopp bii ngay wax ku ci nekk boppam la gëm ñoom gëmuñu la sax ku ci nekk sa boppam a ko tax a jóg. Bougane yow ak Cheikh Yérim dëpp leen fi ngeen teg seen tànk baaxut. mais Cheikh Yérim lu mu ci. waa xam nga Cheikh Yérim manipulateur la. waaw moom na affaire yi saa buñ bañee dëgg feeñ rek da seen caméra daa fay. caméra ba Elal Sénégal ñoo fay. kan la Sare day tourné Sare kañ la dem Dakar Cheikh Yérim dafa am ñaari baat rek yu ma la bëgg a wax ndax man yàggoon naa laa wax ne du ma tardé ci sa mbir. Gis nga nguurug Diomaye Faye gii sama président bii du nguur gu ñuy manipuler. lii du nguurug Macky Sall nga xam ne saa bu gaa yi dawee jëme fii nga créer benn scandale wax nangam sangam ñu daw topp la ci loolu pour ñu fayalale coow li déedéet bu kii Yérim gis nga dossier yii tàmbalee génn. yooyu fayu ko de. du stratégie bu baax. waaw déedéet yooyu fayu ko de te gaa yi la ko gën a xam appel bu ne jot naa ko fii. wallaay lancim waaye def leen dànk rek at leen daal rek gis nga Diomaye Faye. waaw. ab sëriñ du ko manipuler
politicien du ko manipuler ab labbe du ko manipuler nañ leen dox rek ci jubal jubbanti teg ko ci dëgg yaa ngi dégg li ma wax ci mbirum Bougane ci suba rek dañ laa woo néewaguñ la lii lañ lay doyee ngay génn naan nangam ma ma woo yow kay demal wuy ji ba xam lu ñoo doy rek su nekkee ne dem nga baag nga gis ne liñ lay wooyee nii dëgg la nga wax bu nekkee ne liñ lay wax nii du dëgg andil say preuve ci ne du dëgg waaye ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi mais ni ñu jàpp ni ñu ay dooñu tee ñu waxe feek ay nangam ak fii kenn teewu laa wax Sonko daf laa wax lu leer daf ne la opposé wu leen waaye nag ñëw leen ci ay preuve mais pas ay tuuma mais ni ñu tàmbalee arrestation yi à 1 mois des élections ñu def est-ce que baax na wala stratégie bu baax. non xam nga Lamine. waaw lii dëgg bay dëgg. nguurug Macky Sall lii ñu fi def yaa ngi dégg sàcc fi lu toll nii ci milliards ñooñu kenn warul leen a bàyyi ñuy dem di laajaat baat askan wi. lu tax ñu bàyyi ba élection yi jub si ñu koy doog a def. ñooñu liñ ci jamono ji lañ jotee réew mi yaa ngi dégg ñu bëgg a baari réew mi ci loi boo taxawal bëgg ko wote ñoom ñu bañ. président bi tas assemblée organisé waat ay élection ñoom ñu bëgg a duggaat foofu te ñooñu liñ wan askan wi nag wax dëgg yàlla nag du yoon ñu di leen bàyyi ñuy duggaat fii di ñu sonal xam nga lu ñu war a def képp koo xam ne da ngaa bokkoon ci régime mu Macky Sall bii te milliards yooyu ñuy wax nga jël ci waaye demal nga delloo xaalis bi loolu nga war a def ba noppi door dugg ci askan wi waaye joxu askan wi li ñu moom ba noppi bëgg ñoo sonal ak ay nangam ñii dañ leen a war a jàpp benn par benn ba élection yi jàll parce que kenn waru leen a bàyyi ñuy dem ci askan wi di demander ay kii que ce soit parce que liñ def askan wi doy na sëñ bi nañ dem leeral loolu seen digg ak yoon loolu moo gën a doon farata ba noppi buñ leeralee loolu ci seen digg ak yoon kay su nekkee ne ñoom ñoo am dëgg nañ jëlu si ci askan wi su nekkee ne lii ñuy wax ne lii li ñu toppee dëgg la nañ ñu fay suñu alal ji ba noppi xam nga yow koo xam ne man daaw ba ren ma jàpp ne dañ maa yoreel 400000 may xaar pour sa waay fay ma sama 400000 ndeke man maa yore laati 900000. ci yoo xam fi ne fu may jëlee 500000 yu ma fayee yow yaa ngi jàpp ne da ngaa yore 400000 ndeke yow yaa yoreel waa ji 900000 te yoroo te yogoo ko. xoola ko nit ñi li ñu teg xoola bor yi ñu fi bàyyi. Sénégalais bu ne war nga fay 900000 francs te loolu ci xayma la rek li ñu xam léegi li ñu xamul. kon ñii waruñu leen bàyyi wat sax ñu nekk naan ay nangam képp ku bokkoon ci régime mu Macky Sall bii yaa ngi dégg wóor na yàlla dañ laa war a woo nga dem layoo ji ak yoon surtout nag nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo am yaakaar ci ne ñii boo gisee niñ doon ñii boo gisee niñ dafa am yoo xamante ne si boo ci dikkee de yëpp man damaa xam benn non am na yoo xamante ne si sax doo ci bëgg a dugg mais boo xamoon da nga xam ne ñii niñ doon pasare alali réew mi sax dafa ëpp. dama bëgg nga tàggatoowee 40e jour Aziz Dabala bi ndeysaan booba léegi dossier bi mbokk yi nee nañ lu enquête bi gën a gaaw ñu gën a jël ndax am na ay doomi jaambur yu ñu ci jàpp ba léegi mënuñoo gis seen njaboot te yàqamti nañu ñu leeral ba ñooñu mën a ñibbi bu dee seet nañ. waaw bala ñoo tàggatoo rek di wax ñi nga xam ne dañuy soxla dimanche bi wala alxamis suba ñoo ngi Touba Aliya ci jàkkee Sëñ Murtala ji dimanche ci la ñuy def cangaay yi nga xamante ne si dañ la koy may cangaayul ubbiku cangaayul dab sak maas cangaayul nit ku taxaw koo xam ne mënta am doom say bu mu dugg mu yàqu wala koo xamante ne si liggéey bu mu dugg rek liggéey boobu day yàqu yooyu yëpp dañ koy maye foofu ki nga xamante ne si day lijjanti ay kayit mu taw a sotti yooyu ay cangaay lépp cangaay luy ubbi nit ak luy puus nit daal dañ koy maye su ko defee nag ñi nga xamante ne si dañuy baaxoo di ñëw da ngay ñëw dimanche 10h ba 17h ci diggante boobu ci li ñu liggéey numéro bi ci numéro boobu ci bande écran bi moom ngay woote su ko defee tamit di ñaanal Aziz Dabala moomu yàlla borom bi subhaanahu wa taala yërëm ko ndax ak lu mën di xew rek ab jullit la ab jullit dañ ko war di ñaanal yërmande yàlla ndax yàlla yërmandeem dafa yaatu ndax ñun ñëpp ci yërmande yàlla ci la ñuy dund kon yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana bi jaahi sayyidil kawnayni su ko defee itam li nga xamante ne si moo des si mbiram lañ waxoon rek la ñu waxaat ndaw ñi nañ am kaaraange. Lamine. gis na gàllaaj yi ñuy wax tënku mbaam ma di ko faral di wax muy ñaari gàllaaj yii. ndaw da ko war a am. kii képp koo xam ne yaa ngi dox ci àdduna di boroomu tur yàlla tàmbali laa yëkkati nga tàmbalee am dara nit ñi tàmbali laa xam ñaari gàllaaj yi da nga ko war a am gàllaaj gi soo ko amee da nga tëj ci sag maas da nga mucc ci ay dañ ko rey
ndax dafa ànd ak wuute fépp fu lor nara ne doo ko fekke yaa ngi dégg boo toogoon fii takk ko bu fi yoon naroon a ñëw duñ la fekk maanaam lépp luy lore dañ la koy nettali boo doon dugg ci oto wala avion te wërta àgg doo ci yéeg da ngay am kaaraange total yaa ngi dégg da ngay nekk nit koo xamante ni si itam ay kii soo ko takkee su la nit joxoon ñam bu bon day këpp barki alquranul karim boo ko takkee bu la nit joxoon ñam bu bon day këpp soo ko takkee itam kenn mënu laa kortu wala ñu lay liggéeyee xeet yooyu moom yàlla dana la ci dimbali tifaaqan mooy gàllaaj gi ñuy wax tënku mbaam niñ koy liggéey nag lu naqaree am la lu naqaree liggéey la yaa ngi dégg ay sébbaritu mbaam ay càngaay du fomb ay sagaru gumba ay sagaru ko mënta wax xeet yu baree bare la ñu boole liggéey ko waaye kii boo ko takkee bu la yàlla dimbalee nga am ko ci kaaraange dootoo seetlu mukk ba ab sëriñ ña la demal wuti kaaraange amoo kaaraange wala ku la ko wax rek xamal ne naru ca njub moom. loolu la sëriñ bi tëjee muy uti leen kaaraange li tax nag mu wax ko xam na ko ndax tiim na jamono xam na liy xew xam na lu bëree bëri loo xamante ni suñu borom moo ko xamal ci xalwatu bi mu génn bëri na sax yum révélation yoo xam ne ci suuf la ko def mënee su ko sax génne mbokk yi kii mooy Serigne Cheikhouna Diop Xasida borom cabinet Nourou Darayni jaajëfal leen jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission jërë ngeen jëf.